war du am. day yor. moom de boo sottee jaaga ko ci loolu mbaa war du am. moom day yor laa la wax moom néew taxaw dëgg xeeral ma. xeeral ma mu laa wala ma doo ko wax. jur bu wax wóor na yàlla ma doo ko. mais combat bi est-ce que dama gis benn poids booy dégagé lan la. non dara dañoo nekk xale rek. les entraînements waaw dañoo nekk xale. mais Sénégalais yi Touba. dañoo nekk entraînement rek. Sénégalais yi lay waxal Touba. mais Makan. voilà ne la leen daal xel mu dal rek. waaw lamb ji koo jëlee xel mu dal. mais yow lamb ji dafa yéen bi ñu leen njëkkee woo présentation kese ma gis mu metti dafa am loo dencal Petit Lo. non lamb la. lamb la mais présentation nag bu baax rakkaaju naan ko booy dinaa la def nii dinaa la def nii. non non moom moo taxaw ci média yi di toog fii wax dafa waa ñoo ñu bëri léegi lamb ji taxaw na. waaw léegi dañu ko wax ba lamb ji jeex na ñu jëfee ko pour jeex. xam nga ne daan Petit Lo xam nga fan la mën a yóbbu ci lamb actuellement. waaw daa Petit Lo ah mën a yóbbu ci lamb bari na. waaw jàmbaar la nag jàmbaar la. jàmbaar la dafa bay nangu la. champion la. waaye doo gën a doon champion quoi. voilà doo gën a doon. kon yàq Petit Lo ku dàq xeex. ku dàq xeex ku dàq bëre yàlla la yàlla may. kon yaa ëpp lépp Petit Lo. ku dàq xeex ku dàq bëre. boobu doole teg ci biir boobu doole. waaw yàlla la yàlla may. non wagala na wagala de. boobu doole bu sant ak dàq bëre. non wagala de. wagala. Baabu Malick nga wagala. waaye Petit Lo lay daj. ah waaw baax na. force gis naa su ñëwee force day jéemal loolu sañ ta bañ la. nan koy ndayam de day nangu voilà force. waaw Maguette gis nañu waa Malika guddi yi ni ñu mel ci làmb. waaw wala général Malika nag ñu ngi jëm gis naa gannaaw si bi ñu def ANCD. foofu la gars yi coow foofu la ko waxee si génn waay. yéen a koy waaj le premier janvier. premier janvier. la drapeau pour Guèye. décidé woon suba. li nga gis ci vidéo yi. lamb yaa ngi bële. war nga ci loolu. voilà daa xale bu ko gën a baax xale bu ko gën a nekk si ko gën a soxla loolu la tamit aussi daal dama wax naan ñu ko dara nga taxaw rek lépp noo koy def comme par exemple lépp ñu nekk tey laa waaw day xeex jàmbaar la loolu mënoon nañ ko ko xeexal waaw day bëre xale bëre jàmbaar bëre fajkat voilà bu mu war a xeex bu mu war a xeex bu mu war a xeex laaj war na bu war a xeex waaw non non ñun laaj war a xeex day ñëw war a xeex waaye bataille sportive la waaye xeex pour koy waxtaan moom la wala day wax alors retour ñun laa su jëlee boo si jëlee waat non du ma ko bal laa ko ba muy wala bu gën a ay mbir waat c'est boo ko gën a ay mbir waat voilà ñu na jàpp ne pare ñoom ñaar c'est bien ko waat mais état de waaw naas naas ñu ne ko jëlee na waaw ñu jëlee laa ko doon amal ak doole waaw donc ñoo gën a bëre xale waaw ñoo yokk doole loolu moom ñoo ko woo yàlla ñaar suturaal daal yàlla ñaar suturaal incha allah waaw. tey laa ko gën a wax ak mbër bu mu mën a doon premier combat ba grand combat teel sa xaalis bu daanu pour fay waaw man du ma sow du ma wax tey jël nañu suba tey laa ko gën a mën a wax fii ci arène nationale bépp mbër bu may woo laajuma avance laajuma dara teel sa xaalis bu daanu pour fay maa ngi Diourbel guddi damay ñibbi Diourbel ci kàttanu yàlla 78 411 28 ku ma soxla ci may jote dañ lay dégg amul moom am nay mbër yu bari yoo xamante ni xam naa buñ fi liggéey dana la woo ah man de sama wax démb sama wax tey laajuma avance laajuma rédicat teel sa xaalis boo daanu pour fay waaw man Baye Fall maa wax loolu doo ma ci dara nag su nekk yow tamit di nga koy indi ci arène nationale non man du ma yóbbante gàllaaj man ba ma fayee damay ñëw liggéeyal la ànd ak yow nga daan ma ñibbi waaw man du ma yónnee gàllaaj waaw ndax li ma yor wóolu naa ko xam naa ko ku wóoluwut li mu yor bu garanti li mu yor soxla wàllum xar foofu nag wàllum bayre wàllum not wàllum samp wàllum kaaraange dama ne la lépp lu waay soxla
am naa benn cuuraay bu may jaay boo xam ne képp ku ko laal. cuuraay daa ñëwaat ma dellu sa. cuuraay waaw ñu ko laaloon ñoom sar banque gëj naa koo def. dama ne la du góor garabu xaalis. bu dee place nga yor ko di ko taal. boo xëyit client sonal la boo ñëwaatee ma dellu la sa xaalis. lii man rek man rek maa ko wax Sénégal comme ça. bu ma la liggéeyal gisoo résultat ñëwee ma dellu la sa xaalis. maa la wax loolu. kontaan naa ci yow. kontaan naa ci yow. amul benn problème incha allahu rabi jërëjëf dinañ déggante ci kanam incha allahu rabi jaajëf. xam naa ne moom du tey day yooru. day yooru. moom yow boo sottee jaaga Petit Lo mbaa war du am. moom day yooru laa la wax moom bu néew taxaw dëgg xeeral ma. xeeral ma bu laa wala ma door ko wax. waaw wóor na yàlla ma door ko. mais combat bi de sommet dama gis benn poids booy dégagé lan la. non dara da nga nekk xale rek. ne si entraînement Bouba. waaw da nga nekk xale. mais Makan Sénégalais yi Bouba. da nga nekk entraînement rek. Sénégalais yi lay waxal Bouba. mais Makan voilà ne la lee daal xel mu dal rek. waaw lamb bi ko jëlee xel mu dal. mais yow lamb ji dafa yéen bi ñu leen njëkkee woo présentation kese ma gis mu metti dafa am loo dencal Petit Lo. non lamb la. lamb la maam waaw dañuy bëre. mais présentation rek Bouba Rakaju naan ko booy dinaa la def nii dinaa la def nii. non non moom moo taxaw ci média yi di toog di wax na bu waa ñoo ñu bëre léegi lamb ji taxaw na. waaw léegi dañ ko wax ba lamb ji jeex ak ñu jëfee ko mu jeex. xam nga ne daan Petit Lo xam nga fan la mën a yóbbu ci làmb actuellement. waaw daa Petit Lo mën a yóbbu ci làmb bari na. waaw jàmbaar la nag jàmbaar la. jàmbaar la dafa koy nangul nag. champion la waaye doo gën a doon champion quoi voilà doo gën a doon. kon yaa Petit Lo ku dàq xeex. ku dàq xeex ku dàq bëre yàlla la yàlla may. kon yaa ëpp na lépp Petit Lo. ku dàq xeex ku dàq bëre. moo ëpp doole ëpp doole. waaw yàlla la yàlla may. non wagala nag wagala de. ëpp doole ku sañ sañ dàq bëre. non wagala de. kan wagala Bouba bu Malick nga wagala. waaye Petit Lo lay daje. ah waaw baax na force bis ba su ñëwee force day jéemal loolu sañ ta bañ la nangooy ndayam ne day nangu voilà force. Magan gis nañu waa Malika guddi yi ni ñu mel ci làmb. làmb waaw ba pare général Malika tamit mi ngi jëm gis nga gannaaw si bi nga def Aliou Seye moom la gars yi coow moom la ko waxee si ngeen waaj. yéen a koy waaj le premier janvier. drapeau pour Gueweul. li nga gis ci vidéo yi. non teel Aliou Seye Junior champion la jàmbaar la day entraîné indi na état bu baax voilà daa daje xale bu ko gën a baax xale bu ko gën a nekk si bu ko gën a soxla wala dem moom si biir ñoom moo dem ñaan ñu ko dara na taxaw rek lépp ñoo koy def. combat bi yëpp xeex bu doy waar waaw day xeex jàmbaar la loolu nangul nañ ko xeexam waaw day bëre xale di bëre jàmbaar di bëre bañkat voilà bu mu wootee xeex bu mu wootee xeex billahi war na ci lu ko waree général waaw non non billahi waree xeex bi day ñaar bu waree xeex combat bi mujj yëpp waaye bataille psychologique la waaye xeex pour doy waar daal moom la lay dóor yaa lay dóor ñu dal suñu góos day wax suñu góos day wax fuuf aller retour billahi su jëlee góos bu zéro wàcc non du waxu par lamb la boo muy indi fu def gën a tay mbër du wàcc zé góos bu gën a tay mbër du wàcc voilà comme ñu wax ñu ndawee jàpp ne korode ñoom ñaar zé góor ko wàcc mais état de forme yi waaw nice gis nañ ko liggéey na waaw liggéey na lamb ji doon na ko àndoon bu doole waaw ñoom ñoo gën a féetee xale na waaw ñoo ëpp doole moom ñoo ko ëpp moom yàlla ñu yàlla suturaal daal yàlla ñu yàlla suturaal waaw